xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci dialogue national bi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy oote ci réewu Sénégal mu tàmbale woon ci le 28 mai 2025 bi ñu génn war a jeex tey le 4 juin si li ni mel ci waxtaan yi ñu fa daan amal ñi ko daan teewee am nañ si ñu daal di ànd d'accord waaye tamit am na si yi nga xam ne ànduñ ci daal di d'accord si li nga xam ne ñi daan teewee dialogue national bi daal dinañ ciy ànd d'accord mun nañ cee daal di citer bulletin unique. léegi ci réewu Sénégal bu ñuy amalati ay élection bulletin unique lañ fiy daal di amal maanaam benn bulletin rek la ñuy daal di teg nit ki moom mooy dem daal di kose ki nga xam ne moom la daal di àndal. waaye tamit ñaareelu mbir bi nga xam ne daal dinañ koy d'accord moom mooy que ne 21 jours campagne yi nga xam ne moom lañ fi daan amal moom la ñuy daal di continuer di ko amal ci réewu Sénégal. ñetteelu mbir mi nga xam ne ñooñee daal dinañ koy àndi d'accord moom mooy que ne ñi nga xam ne dañ leen a daal di jàpp de manière préventive ñooñee dinañ daal di am droit de vote. waaye tamit ñeenteelu mbir mi nga xam ne ñooñee daal dinañ koy ànd d'accord moom mooy que ne bu fekkee ne dafa am akub deuxième tour candidat yu fa daal di dem dañuy daal di am akub débat télévisé bu contradictoire. ginnaaw li ni mel ñu daan teewee dialogue national bi tamit am na fi nga xam ne bokkuñu fa ay gis-gis si li ni mel ñi teewee ci dialogue national bi bokkuñu gis-gis jëmale ko ci statut wu chef de l'opposition. si li ni mel parti politique yëpp sauf PDS dañoo daal di jàpp que ne ku jël deuxième ci élection présidentielle yi kooku moom moo war a daal di nekk chef de l'opposition. waaye waa PDS dañoo daal di wax que ne sëgëm élection législative anticipée lañ mujjee amal ci réewu Sénégal donc ku fa jëloon deuxième moom mooy nekk chef de l'opposition. yeneen ñaari désaccords yi moo ngi jaar ci diggante parti politique bii di Pastef ak yeneen parti politique yi. si li ni mel waa parti bii di Pastef dañoo daal di bëgg ñu daal di fiy jëlee cumul de fonction maanaam ñu daal di lay tabb ñaari yoon ci ay postes électifs ñoom ne li ni mel warta daal di am ci réewu Sénégal. yeneen parti politique yi nag ñoom ne loolee war naa mën a daal di continuer di am ci réewu Sénégal. waaye tamit ginnaaw loolee beneen désaccord bu jaar ci diggante parti politique bii di Pastef ak yeneen parti politique yi moom mooy que ne yeneen parti politique yi dañoo daal di wax ñu daal di fi supprimer article 80 bi nga xam ne dafa daal di nekk offense au chef de l'État. ñoom ne article 80 dañ ko war a daal di supprimer or que waa parti bii di Pastef ñoom ne article 80 dañ ko war a daal di bàyyi mu daal di nekk en vigueur ba tey ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.